salaatu llazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi siifur ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar ci Mouhalim TV ak itam Khelcom production leen jox seen wàccuwaay fi ngeen mën di nekk ci biir réew ak ci bitim réew di bàyyi xel programme yi nga xam ne mooy am ci sunu seen yi di leen jaajëfal baax a baax ci kóolute gi. mbokk yi ñu ngi waajal màggalu édition 2025 grand màggal de Touba tey jii nag ñu ñëw ngir seq waxtaan beneen yoon boo xam ne kon accordé nañu entretien ñu waxtaan ak moom Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma nga xam ne itam liggéey wu am solo la sàlloo ci liggéeyu màggal gi muy wàllum communication ak culture ñu ñëw ko seet si ko ngi waxtaan ak moom rek ci tolluwaayu màggal gi ak itam li ñu xam ne moom lañ ci toll ci bilan gi ci aju ak li itam li ñu waajal ren ci lu ñeel màggalu ren gi bala ñu tàmbali waxtaan ñu bàyyi ko mu nuyoo Mbacké Balla ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di la dalal. waaw ñu ngi lay fay di nuyu mboolem mbokk ñu seetaan yëpp di am mbégte ci toogaat fii ci sa plateau di rafetlu aussi seen taxawaay bu baax a baax muy yow muy mboolem li nga xam ne ñooy taskati xabaar yi. ñu liggéey ci màggal liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. jërëjëf Mbacké Balla xanaa dañuy tàmbalee rek ci faaw ñu wax bilan ndax xam nga buñ nee màggal préparation la laaj def nañ CRD CLD ak itam réunion d'évaluation bi nga xam ne def nañ ko bu yàggul fan yi bu ñu doon wax fi ñu ne nii ci wàccaay màggal gi yéen jëloon ci ay engagement état seen diggante ak yéen ban bilan ngeen ci nga ci mën a wax. waaw bilan bi quand même bilan positif la. ndax dañuy xayma. bu ñuy xayma dañ naan nangami poñ moom lañu aajowoo loolu nekk ay càkkutéef wala yoo xamante ni bu amut mën naa indi ab sooxe ci màggal gi. loolu nag bi ñu ko xoolee gis nañ ne ca lañ diggee woon. lu ca bari lu takku jot nañ ko jëfe kon loolu dañ ci sant yàlla di ci am mbégte di ñaan rek xëy na ñaari fan yi nga xam ne moo des ci sunu màggal gi buñ ci àggee la nga xam ne jotuñ ko woon a def ñu mën koo mottali waaye ci fànn googu moom ci li nga xam ne moo aju ci mbirum état du Sénégal taxawaayam rafet na ci fànn googu la ko des itam moo di aju ci wàllu comité d'organisation bi ni ma ko faral di waxee loolu ci wàllu culture la wàllu gan ñi surtout ñaar yooyu moo ci ëpp solo loolu moom li nga xam ne moom la ñu sëñ bi sasoon ñu xayma ko ñu tënkoon ko ci ay kayit defoon ay plan d'action planifié ko loolu itam fi ñu toll nii lañ ci war def ba léegi ni lépp def nañ ko am ci lenn loo xam ne bëggoon nañ ko def te jot ñu ko def ci kàttanu sunu borom kon bu ñu àggee ci màggal ga itam jàpp nañ ne lépp loo xam ne façon nañ ko yéene def rek sunu borom danañu dimbali ba ñu matale loola kon day mel ne yooyu boo ko boolee fi ñu toll nii màggal gi mënees naa rafet njortu ci ne danañ ko def ci jàmm di ñaan yàlla rek ni mu tàmbalee nii mu wéy ba keroog muy jeex incha allah rabbi. macha allah Mbacké ci foofu xam naa la ñuy taxaw comme nga dañoo nekk ci benn contexte bu xaw particulier nag ndax xam nga taw yi fan yi daa xaw a bari te gis nañ ne waa météo wax nañu fii ba le 16 taw yi day continuer ndax comité bi ak seen diggante état am nañ ay yu ñu waajal ngir xaw a soulager askan wi tuuti ci fànn googu ñu bari ñu ngi ndox mi jamono ji dem ak dikk bi tam xaw naa jafe. waaw taw yi sax moom bari waay gi xëy na bette gi sax ko ëpp. ndax kenn xaaratul mu taw yu day nii ci waxtu bi ndax ku ne xam na ne wax set teragul wax set la 14 lay teru. te fi mu doon ñu ngi ci le 10 le 11. kon loolu mooy li gën a bette loolu sax moo tax nag mu gën a metti ndax xaaruñu ko woon nag ni kon nag bu ñëwee itam dal ko suñu kaw dañ koy jàppe rek natt boo xam ne suñu borom moo ko dogal. teg ko dëkk bi. li fi taw nag daa bari ndax taw na fi lu mat 140 millimètres. ci diir bu gàtt. ñu teg ci ñaari fan mu sottiwaat ndox mu baree bari. tey jii daanaka daa yendoo yebbal. nga xam ne kon day mel ne suuf si moom amul temps boo xam ne ci lay mandé. loolu nag tax na ba ndox mi nekk na ci ay kër yu bari ndox mi nekk na ci ay mbedd yu bari ndox mi daal moom jéggi na dayoo. waaye état bi lim ci man mi ngi koy def ci déployer ay moyens association yi ñu ngi ci liggéey maire bi mi ngi ci liggéey Touba ci kanam mi ngi ci def moom itam liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la ñi nga xam ne aussi ñoo comité d'organisation bi ñoom itam ci seen supervision ak seen soññee ñoom itam ñi ngi bàyyi xel situation bi. est-ce que côté boobu noonu dañuy gis ne ci tali yi jamono ji Touba dem ak dikk bi dafa jafe lool daanaka mbooleem xàll yu mag yëpp ndox la. est-ce que am na ay dispositifs yu ñu jël ngir manque ndox mi wala wut ay pexe wala jëm koo évacuer feeg màggal ñi ngi koy manque boo jëlee tali bi nga xam ne mooy tali principal bi jógee Mbacké boolu dugg si Touba ci en face mairie bi
gis nga foofu nam bare woon waaye lépp manq nañ ko dugal ko ci réseau bi ndax day am barab yoo xam ne day am déversoir nga xam ne dañuy teg ay moto pompe di sànni ci réseau bi am barab yoo xam ne xañ na sori na réseau bi su barab yooyu moom dañuy mën a dem rek jël ay camion hydrocureur manq ko dem ci fenn sotti ko fa am na lu bare boo seetloo ci rond point Daaru Manaan bi fa lañ ko doon sotti ci ay camions yu mag nag yoo xam ne yu bari la kon loolu xañ na effort la boo xamante ne bii wàññi na jafe-jafe yi nit ñi di dund waaye taw bi bett na bari na tali yi nangoon na yu bari ñu ngi koy libéré ndànk-ndànk waaye li ci gën a métti moo de mbedd suuf yi dafa impraticable kenn mënu cee jaar ndax oto bu ci jaar bu moytuwut gannusu gi maam dafa ànd ak ndox mi bu moytuwut da ngay gërëm saaru impasse lay xaw a niru ndax même yoonu suuf yi sax ndox rek la neexut a jaar loolu moo tax ñëpp jaar ci kaw tali bi loolu aussi ñëw yokkat embouteillage kon gën a yeexal dem bi ak dikk bi kon jafe-jafe yooyu moom ñu ngi koy dund ñaan yàlla daal xëy na ñaari fan ñu dox suñu diggu magal gi taw bi xañ na wàññeeku waaye bu fi tawaatee taw bu bari moom dina jéggi dayo waaye gis nañ ne te loolu mooy li ci gën a yéeme nit ñi loolu teew leen magal si parce que déjà nit ñu bari ci dëkk bi dañuy ñëw sax dugg ngi tawte ci yoon dañuy tawte loolu teew leen magal si loolu teew leen man day mel sax léegi xuus ci am ndox wala mu taw ki sa kaw sax day mel léegi barkeelu la mu mel ne fànn googu la ñuy taxaw ndax xam nga bu ñu waxee taw gis nañ itam kër yu bëree bëri yoo xam ne am nañ ndox mën nañ ko tàmbalee sa kër gi nga xam ne itam daanaka ci yow tamit gis na ne léegi itam xaw nga ci am ndox mu loolu ndax état bi am na cee pexe yu ngi jël ndax Mbàkke jamono ji kër yi nekk ci ndox mi bari na lool man moom sama kër moom gisuma woon kenn déedéet mais loolu amul solo parce que xëy na suñu borom dénk na ma loo xamante ni mën na maa liggéeyal sama bopp bi ma demee sax ba kii nag ci laa woo Touba ci kanam ñoom ñu jël benn moto pompe bàyyi ko fi ne ma léegi mën na fee nekk ba ndox mi jeex tàkk ci lañ pompe kër gi su ko defee nga xam ne fi mu doon ni kër gi amatul ndox gis nga aussi am nay travaux yu ñu fi def yoo xam ne ndox mi moom fexe nañ ba bu jógee ci mbedd mi duut fi dugg waaye ñi nga xam ne mënuñu loolu ñooñu quand même sonn nañu te ñooñu aussi am nañ ñoo xamante ne bi xañ na gisuñu kenn moo tax am na ñoo xam ne fi mu toll nii duñu màggali seen ay kër loolu itam nag dañ ci soññ administration bi surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy coordonné liggéey fii ñu gën a jàppale nit ñi parce que aussi jël moto pompe rek xëy na jox ko association yi noonu bàyyi leen ñu dem gëw ma ne aussi loolu mooy li gën en tout cas na am suivi contrôle bi aussi ñu gën ko yokk gën a xam moto pompe yi ñu joxe ak gazal bi ñu joxe fan lay dugg fan lay dem ça je pense que c'est lu am solo la même à Darou Khoudoss rek barki dem dana reportage am na ndox moo xam ne boo taxawee presque day agsi fii sax xaw a dafa sax wóor ba léegi amul benn kii te aussi courant bi ma nga fa problème yi dafa sax kooku réalité la donc en tout cas ñi fi toogal administration bi war nañoo gën a saytu loolu gën ci teg bët gën koo xool muy problème mu inondation yi waaw surtout maanaam ci secours yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir kër yi ak moto pompe yi nga xam ne ñu ngi koy joxe doo jël rek ay moto pompe jox ko ay nit rek ne leen dem leen jël gasoil jox leen te xamoo def nañ ko xamoo defuñu ko ci amul benn plan bu dafa laaj suivi dafa laaj pas-pas donc loolu moom nañ ci gën a veillé ñun yàlla dimbali nañu ba li ñu waroon def fii defal nañ ko suñu bopp gannaaw ba Touba ci kanam ñëw na jàpp nañu ba nga xam ne jàpp nañ ne fii moom loolu dafay am solo sax ñu di ko souligner ndax parfois ñu bari dañuy jàpp ne ñoom rek ñoo nekk ci ndox mi te xamul nañ kilifa yi sax ñoom ñi gën a sonn lañ ñoo leen ci ëppale waaw kilifa yi ku mel ne suñu bas mi fa mu dëkk da ngay naan fu muy jaar buy ñëw waaw mënta gën am na kilifa yoo xam ne da ngay gis seen vidéo yoo xam ne mi ngi viral sax ci réseaux sociaux yi ñuy xuus ci ndox mi nga di ko gis loolu ñu xam ne kon mbir mi daal moom mbirum suñu borom dafa général moom nekkul ne ñee ko dund ak ñeneen très important ñu leeral ko parce que certains dañuy jàpp ne yenn kilifa yi dañu leen seexaan alors que ñoom kilifa yi ci moom sax bokk nañ ci ñi nga xam ne dañoo mënta jàmbar rek waaye ñoom itam ñu sonn beneen bi ñu jàpp dañuy jàpp ne moto pompe yi fi état bi nañ koy jox kilifa yi te wax naa léegi ne man gisuma sama kër moto pompe te sax nag du laaj naa ko waaye joxuñu ma ko te li ma leer mooy fii moom ma xam muy Touba mosquée la jege jumaa ji gisuma moto pompe boo xam dugg na fi loolu très important leeral moom ñun ñoo liggéey suñu bopp leeral bu am solo ngi noonu Mbacke Balla ñu fàttali ne Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Mbacke nag gën a fànn mi ngeen xam moom lañ teewal ma yor wàllum communication ak culture ci wàllu Grand Magal de Touba dañuy def ci wàllum ndox moom ginnaaw bu ñu waxee ndox mi nga xam ne moo sonal askan yi ana weneen loo xam ne sonal askan yi ba tey kañ la ñu mën a dem ba dépassé màggal nit ñi mën a am ndox loolu dëkk bi tamit ñu bëri ñu ngi koy jàmbat bis bu ñu defee investissement ci war ki dëkk bi moom dëkk bi incha allah ndox dutu manqué
mais nag dafa laaj taxawaay laaj investissement yu baree bari laaj aussi xam-xam boo xam ne moo war a jiitu ndax réseau bi faw ñu buqi ko defaraat ko changer ko technique ci aw yoon ba ñu bàyyi réseau bi ñuy bënn fenn gauche à droite fenn fa ñu koy bënn ñu amul benn qualification li ci intervenir te du mujj fenn donc dafa am ñu mu laaj parce que même tey bu ñu defoon réseau bi bàyyi nit ñi ñu continuer di am comportement bi ñu am itam dara du sotti kon nag loolu moom il faut en tout cas ñu jël ci ay responsabilités d'abord teg ay réglementation yu leer nga xam ne réseau bi kenn du am sañ-sañu laal ko te loolu jàpp naa ne dañ ko war a dénk ñi nga xamante ne bii mooy nit yoon lañ ko war a dénk administration bi ndax administration dafa am loo xam ne moom moo ko mën ndax moom moo am police moo am gendarmerie moo am moyen aussi de surveillance bu ñu leen ko dénk ko tey gi ne bu kenn laal réseau bi wala képp ko laal yoon nan dal sa kaw ñu teg da daan yi la war a daan kon léegi ñu bàyyi ko parce que dañ koy def ndax xam ne dara doo leen si fekk te loolu mi ngi nit ay jafe-jafe dëkk bi ndax nam bii ngay gis fi ñu toll réseau bi ñuy laal muy indi ay bën ndox mi di senn moo ko indi kon loolu mooy li ñu war a njëkk saafara réseau bi bu ñu saafara réseau bi tey jii 46 forages techniciens yëpp nee nañ 46 forages mën naa màndal dëkk bi te 46 forages mi ngi fi bëkk dem rek yokk nañ ko 3 forages mais boo yàqee 3 forages te li ngay produire genn wàll gi di dem loolu xam mbir mu doy waar la waaw loolu problème la kon loolu war nañ ci jóg bu ñu defee loolu ba noppi nag la ca des nag moo di nag ñu xool màggal gi 6 millions de personnes moo fi daje bu dul màggal 1 million 300 quelque ñoo fi dëkk ñu xool léegi gab boobu nag naka la ñuy def ba nit ñi bu ñu màggal see jafe-jafe yi wàññeeku mais ci conditions yi nga xam ne ñu ngi ciy dund nii ak li nga xam ne moo fi nekk moom mënuñoo màndal 6 millions de personnes loolu moo tax chaque année ñu am ay difficulté ren am na effort yu ñuy def ñoom dañoo daw bay bëgg a dee da nga leen sax yërëm da nga bëgg dem suñu Ousmane coordinateur li mu wax mu ne musumaa gis effort yi nga xam ne def nañ ko fi ren ñu ko daa def kon am na effort mais effort yi besoin bi xëy na daa ëpp da ko ëpp dafa jéggi dayoo ñi dégg naa ñi ngi defar fissure yi loolu moom lu baax la buñ defaree fissure yëpp ba dara sénatut ba sécuriser li nga xam ne mooy production ndox mi léegi nag dañ ko des xëy na ndax ren def nañ ay postes avancés lu mat 50 camions lañu fi indi woon def ay postes avancés ci yenn quartier yi képp koo xam ne joxe ay numéro yi man mi personnellement woote naa ca pour vérifier parce que dañu war def communiqué ma wax ci sama xel ne man bala maa bind communiqué di ko signé danaa vérifier ba xam li wér na wala wérut ma woote nit wuyu ma wax ak moom mu ne boo ñëwee binduñu indi la ndox te kooku xamul man maay kan te ñu bare bari ginnaaw nee nañ bind nañ may nañ leen ndox kon loolu lu wér la léegi nag loolu lépp buñ ko defee tey jii xëy na ñu bare bari duy nañ ay citerne wala ay bâche à eau xëy na dina soulager population yi mais ba tey rek jafe-jafe ndox yi mi ngi fi problème bu xaw a un peu compliqué sax parce que ñenn ñi itam dañuy li xaw a jaaxal mooy wara bi nga xam ne fi la ndox muy jógee ñiy jaay fa la ñuy dem te tànqe ñuy wax ne dañuy gis ne ngay dend benn forage nit ki di mën a tànq di la jaay te yow doo mën a am ndox ñooñu dañ leen autorisé wala dañoo bokk ci comité wala daf ñooñu dañuy nekk non comité bi jaayul ndox de comité bi jaayul ndox comité bi autorisé wut comité bi amul responsabilité ci gestion ndox mi loolu il faut mu leer on a aucune responsabilité dans la gestion de l'eau à Touba aucune bañ nañ ko ba amul commission buy seere loolu mais commission bu maanaam ña nga xam ne ñoom ñooy cadre ba nga xam ne ñoom lañ teg sa comité d'organisation bokku ci dañ leen nag jàppale dans la sensibilisation mais ñun amuñ sax nag jumtukaay yi nga xam ne moo ngi doon mën a permettre ñu def boobu liggéey amuñ yooyu jumtukaay kon loolu du suñu cër du suñu liggéey loolu aussi il faut nit ñi xam ko léegi nag yi nga wax nii lu yomba saafara la yomb naa saafara ndax ay nit ñoo xam ne dañuy jaay am ndox dem di tànq ci loo xamante ne bi ñëpp ko bokk ñu di leen seetaan wala nit ñoo xam ne dañuy ñëw di jëfandikoo ndox mi di ci commerce ñu di leen seetaan loolu nag quand même ak ceetaan la responsabilité état daal man du ma teg baaraam tuuma kenn mais en tout cas dañoo seetaan loo xamante ni waroon nañ koo mën a saafara am na ñuy wax ne di njaayam ndox mi su dakkoon rek mën naa am solution am mais daa war a dakk waaw njaayam ndox mi daal c'est pas normal lu ñëpp bokk kenn wërta am sañ-sañ du ko jaay wala boo demee ba am film yi aussi loolu maanaam dañoo war a jëflante ak yow c'est pas normal côté boobu fan yi booy jaay ndox da ngay bind sa forage bopp ñëw noo jàngatee ñiy wax certains dañuy tëj
yenn ci ay wan ndax fan yii dégg naa ki nga xam ne moo jiite OFOR ci benn audio boo xam ne mi ngi leeral di wax ne en tout cas fekk na ci benn wan boo xam ne sens bi mu jëm warut a jëm noonu beneen sens la jëm leeru ko xam dañu koo tëj wala ñi bari dañoo xam dafa am ñoo xam bu màgg jub see dañuy tëj wane yooyu loolu. loolu mënu ma ci àddu ndax amu ci lu ma leer. man lu ma leer rek laay wax. mënu ma ci àddu amu ci lu ma leer. mais am na ay soupçon yàgg naa koo dégg. dëkk bi aussi bari na ay rumeur. bari aussi wax yoo xam ne du teguut ci xam-xam. donc yooyu moom man du ma ci sori. mais lu mu mën a doon. jàpp naa ne laaj na enquête bu sérieuse te bu ñu gëstu ba ca war danañu xam lan moo xew. comme ñi ngi wax affaire sabotage de loolu mënu caa bokk comme nee nañ ñu ngi jot na ñoo bëgg a saboter yooyu. loolu xam nga li ma la wax rek man li ma tiim ci laa mën a communiquer. may dem leen teg fekk leen te yooyu moom du ma ci sori. doo ci sori du ma ci sori en tout cas wax kilifa la parce que moom moo jiite OFOR bu demee ba ne gis na en tout cas foo xam dafa fekk wan bi mu féete beneen côté ça veut dire que. bu loolu amee nag nañu xool. topp ko. tey yomb na nañ def ay caméra de surveillance. ci fi nga xam ne maanaam fa la wan ngi nekk. ku fa dem di ko def dañ la gis. xam nga àdduna si dafa am fu mu toll. foo xamante ne bii lépp lu mu mën a doon lu indi ay gàllankoor am nañ ay moyens technologiques pour di ko surveiller pour di xam kan mooy def lii. beneen moo di ne ñun ñëpp ay xel lañu dañuy xalaat kan moo am intérêt ci forage yi bañ a joxe ndox. loolu aussi bu ñu xoolee gis je pense que ne voilà police sénégalaise mën na ko trouver rapidement. incha allah du ci mën a am lu ci mën a am. question yi boo gisee mbàkk ñu ci taxaw certains ñu bëri dañuy faral di juum léeg-léeg jàpp ne problème yi dafay dépendre ci ñi te xamuñu ne loo gisee ñu ci bëgg di xuus loolu la pour ñu gën a leeral xam ne problème parfois sax dafay dépasser ñi nga xam ne ñu di comité bi parce que seen compétence àggu ci. non problème loolu mbirum état la. comité amul ci responsabilité. li ñu mën a certifié aussi te loolu li sëñ Ousmane wax ci laa jàpp ndax sëñ Ousmane ku ma doy loolu la gëm ko ndax dama ko xam. xam naa ne bu ne diw jàmbaar la xam naa ne diw moom jàmbaar ndax moom du waxee bakkan te moom nee na OFOR ko jiite ma ngay góorgóorlu te jàmbaar la donc man foofu laa jóge ba ne nañ ko jaajëfal parce que jàmbaar la gis naa aussi effort yoo xam ne aussi def na ko personnellement. macha allah léegi nag bu amee ay sabotage wala bu amee ay soupçon de sabotage loolu nañ nga def ay enquête xool ñan ñoo koy def te buñ ko defee dañ ko trouver. macha allah ñu fàttali ñu ngi ak Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma de commission communication ak culture dañuy jàll Mbàkke jàll nag ci dañoo ñaare sax màggal day mel am na benn thème bu ñuy retenir jaar ci programme bi ngeen rek ci wàllum culture ren ban thème la ñuy jàpp ci li nga xam ne moo di màggal itam lu ñeel mbirum programme culture bi communication bi moom foofu daanaka mën naa ne moom ci li gën a réussir ci màggal ci la bokk macha allah. ci wàllum culture aussi foofu ndax am na yéen ci ngeen ci prévoir. non ñoom ñaar ñoo ànd communication ak culture bi ndax booy communiquer te amoo contenu mënoo réussir. communication bi réussir rek mooy culture bi dafa réussir. ndax communication bi day mel ne mooy ndab li. culture bi nag mooy li nga def ci biir ndab li ba ca nag sax la nga koy teg. ngir jekki-jekkal ko. kon dañoo ànd ñoom ñaar mënuñoo taqalikoo. culture bi tam yi bari na. am na thème boo xam ne ci wàllu citoyenneté la ñuy wax. jikko yi nga xam ne civilisation islamique indi na ko. jikko yooyu ci baree bari l'islam da ko njëkk a indi avant. tubaab bi di inventé citoyenneté ba ma cee indi rek mooy jikkoy maandu. loolu lu ko gën ci ab citoyen amut. beneen ba aussi mooy jikkoy justice. yamale. loolu aussi lu ko gën ci citoyen amatul. beneen ba mooy aussi lépp loo xam ne xidma làmboon ko. muy jëfal sa communauté jëfal nit ki ngir rek jëm yàlla tey ji ñu ñëpp bu ñu doon jóg di jëfal réew mi. ngir yàlla loolu foog naa ne geste mënu ko gën a rëy. bokk na ca jikko ji nga xamante ne bii day indi solidarité ci suñu biir. bokk na ci jikko ji nga xam ne day indi tolérance ci suñu biir. bokk na ca jikko yi mooy jikko ji nga xamante ne bii maanaam dañuy soppante dañuy bëggante dañuy rafetal. donc yooyu yëpp ay jikko yi lislaam la. te boo ñëwee ci benn volet citoyen da ngay fekk ne dañ koo soxla. léegi nag yooyu bu ko sëriñ si jëlee en charge ci waxtu màggal nga xam ne képp kuy ñëw sa xol dafay tooy. da ngay nekk ci disposition yoo xam ne lépp luñ la jox ci lu baax daf lay dugg da nga koy jàpp te boo noppee da nga koy bëgg a jëfe ndax contexte bi ak waxtu wi
ak fi nga jëm barab bi moo laaj loolu ak ki ngay fekk si kon bu ñu profité ci loolu dellusiwaat ci jikko yooyu fàttaliwaat ko nit ñi xamal leen kat loolu war leen ko rek jëfandikoo ci seenu dund ci seen diine waaye da ngeen ko war a jëfandikoo ci seen diggante ak seen réew buñ ko réussir loolu yorenu réew mi dana gën a jàppandi te loolu réew mi daf koo soxla ndax réew mi lu fi mën di yàqu jikko yàqu yi moo ci yées kon jikko yi ci lañu war a jublu ba noppi wala ba ñuy jublu ci leneen ndax am réew nit moo koy tabax nit moo koy taw ku nit kookee bu melul na mu war a mel rek jafe-jafe dafay daldi am tey bu ñu fexe woon ba ñëpp maandu ñëpp ragal yàlla ci lépp nag ci sa digganteeg sa nawle ci alali jàmbur ci alali mbooloo mi ci lépp rek tey bu ñu fexe woon ba loolu sax dakk ci nit ñi jàpp naa ne kenn ku ne nga xam ne dootoo bañ a rus dootoo bañ a ragal waaye da ngay jomb xam bokkut ndax bu fekkee da ngaa rus dong la ngay rus boo ko gisatut mën ngaa def njombe bu fekkee da ngaa ragal la ngay ragal boo ko gisatut mën ngaa def njombe waaye boo ko jombee bu fekkee maam da ko jomb nga wéet ak nga wétliku nga ci yamale comportement lay doon principe lay nekk boo xamante ne bii ala kulli alim lii yow da nga koy def ndax jëm yàlla rek nga koy seereel kon nit ñi bu ñu nekkoon foofu tey ji mën naa wax ne sax ne police ak gendarmerie sax jërul muy am ci réew kon jikko yooyu nag moom la ñu war a suuxat moom lañu ci lañu war a tàggat nit ñi sëriñ si nag loolu dañ ci am responsabilité boo xam ne responsabilité bu rëy la ndax sëriñ si ay jàngalekat lañu bu ñu nee sëriñ bi jàngalekat la lu caageenu sëriñ bi dafay tokki daara ji yor xalima ak daa nekk taal jàngu bi déedéet jamono dafa dox tey mën ngaa jàngale moo xamante ne bii ay junni nit ngay jàngale ay université populaire yi ngay nekk jaarale ko seen xarala yi di xamal nit ñi njàngale moo xam njàngale moom nag tey citoyenneté foog na am na ci place am ngir ñu mën defar réew mi. xeetu jikko yooyu nga wax maanaam li nga wax nii mu am solo lool naka lañ koy mën a booleeg màggal gi ba nit ñi mën ko yóbbaale yan pexe la ñuy teg pour loolu. comme ni ñu def nii. def ci lu mat juróom fukk wala téeméeri conférence. téeméeri plateau ay waxtaan. ci télévision yi xamal ko nit ñi déjà loolu rek maanaam jéego bu njëkk la. parce que xam nga ne kii lu mu xamul mënu ko bàyyi xel waaye buñ ko defee ci ñoom ci plateau yi ci waxtaan yi ci conférence ci lépp di ko delloosi di ko répété parce que xam nga jàng répétition da ci am solo. waaw même boo jàng alxuraan sax répétition bi. mooy tax ngay mokkal. waaw kon loolu mooy yoon wi. nit ki nag bu mu mënee loolu xam ko bu sopp ko ndax xañ na ki mu gën a fonk ci àdduna muy ab sëriñam moo ko ci xirtal. bu delloo moom gëstu yi sax da koy wéyal te lu mu gën a xóot ci gëstu yi di gën di bëgg lu baax di gën di xam lu baax di ko gën di aajow di ko gën di yittewoo di ko gën di jox paal moo tax mëtt xeet lu am solo la. màggal gi dimension jàngale boobu ci nekk. mooy dimension bi nga xamante ne bii organisation bi ñun bi ñuy def da ko ci delloo si jox ko place boo xam ne dafay place bu rëy la. ndax jàppal ne durant weeru safar bépp dañ ci jàngale ay université populaire ay université yoo xamante ne bi aussi université disons ambulante lay nekk conférence yoo xam ne dañuy dem ci penc mi barab bi université benn fee nangam yoo xamante ne ñëpp aussi dañ ci am accès kon dimension éducation boobu feeñ ci màggal gi am ci cër boo xam ne cër bu rëy la loolu dafa am solo. kuy ñëw booy dellu mën a yóbbaale dañuy yem rek ci ne màggal gi neex na bernde yi. déedéet yóbbaale ay jikko bernde yi baax na bernde yi ruux yi bernde yi baax na waaye benn ruu gi moo ëpp solo. macha allah. benn ruu gi même bu suuree ci ruu gi rek. la muy soxla sax ci benn yaram gi. dootu bari te ndax la muy càqamti ko day gën a neex. day gën a neex macha allah. mu nekk lu am solo Mbàkke xam naa ne bëgg ñu laati yoroon xam na ne sonn nga te li xaar bari na waaye dañoo bëggoon a daal ñaari point rek bi njëkk mooy dañu wax ne màggalu Tuuba dañ koo boole ci patrimoine national. loolu bu koo xam ne day siifur te xamul mooy lan dugal bu ñu ko ci dugal ban apport la indil màggal gi ci lan ci loolu lu muy signifié bu ñu ko ci dugalee. patrimoine mooy gànjar. li nga xam ne moom lañ jàpp ne moom la réew mi mu ëpp solo ci réew mi.
loolu ci lañ dugal màggal gi. buñ ko dugalee ci gànjar gi nag gànjar nag xam nga ca sa tàttubalis nga koy denc ndax fonk loolu mooy li ñu def. loolu njëriñ li muy indil màggal gi moo di ne ci ba ci jiitu mooy màggal gi léegi mën naa dugg ci patrimoine mondial. ndax da ngay njëkk réew mi soo a génn réew mi. te état Sénégal am na possibilité gàddu ko yóbbu ko présenté ko ne man de li bëgg naa ngeen càmbar ko su ko defee àdduna sépp reconnaître ko. loolu bu amee tey jii màggal gi ab dayoom dafa yokk ci àdduna si ñii màggal si day gën a bari. ñi muy intéressé aussi day gën a bari. ñi dëkk bi intéressé day gën a bari. ñi Sénégal di intéressé day gën a bari. kon aussi dëkk bi am na ci intérêt. waaye réew mi moo ci ëppati intérêt. ndax kon bunt la ci li ñuy wax tourisme religieux kon. bunt la ci tourisme religieux. bunt la aussi ci rayonnement Sénégal ci bitim réew. ndax màggal gi wax nañ ko léegi buñ ne màggal gi mooy sëñ bi buñ ne sëñ bi ay valeur la valeur yooyu valeur jàmm mi ngi ci jàmm bokk ci tey li àdduna si gën a soxla kon bu nga nee patrimoine mondial nit ñi bu ñuy gëstu màggal gi danañ gisaale ne sëñ bi kat moom da doon jihaad waaye jihaad bi ci xam-xam la ko def ak ragal yàlla. danañ gis ne sëriñ bi kat moom bi mu ne cëpp la mu njëkk a def mooy jéggale. danañ gis ne kat sëñ bi toute sa résistance a été une résistance pacifique. kon loolu day am jeexit ci àdduna si loolu dafay defar derub Sénégal dafay tax ba aussi Sénégal nit ngi nekk teg ko ay lumière yoo xam ne. ñu ne attention Sénégal kat xañ na réew mu tuuti la. ci mbooloo ak ci superficie. waaye réew mu rëy la. ci ay valeur ak ci taxawaay. ak ci histoire. loolu lu rëy lay indi Sénégal. kon même nañ jàpp ne intérêt bu ci màggal gi ak Touba am. jëmmi Sénégal ci boppam. moo ko ci ëppale. moo loolu daal moo wund kon bu ñu waxee patrimoine national dugal nañ ko ci. loolu am solo la macha allah. parce que li nga wax léegi nit. du lekk ak naan rek. lekk ak naan ak tabax solu mooy li ñuy teg bët. li ngay laal di ko gis nit loolu rek. nit ruux la. waaw nit du loolu rek. kon ruux googu nag. ak li nga xam ne aussi mooy sa héritage culturel. muy jeexit. loolu dafa am solo ci doomu aadama parce que loolu booy définir sa identité. ki nga doon sa jaar-jaar la waaye li nga doon ke say maam la say maam bàyyee na nga ko fonke na nga koy saytoo na nga koy dëgërale na ngay fexe ba du tasaaro nit ki loolu lépp la. kon lépp loo xam ne laal na ci loolu rek buñ ko ñoŋalee rek foog naa ne dafay tax ba sunu njaboot gi gën a sax ci lislaam sunu njaboot gi gën a bëgg lu baax sunu njaboot gi su duñ xeemeem leneen feneen ndax danañ xam ne lu ñu am kat keneen amu ko te loolu dafa am solo day tax ba gone duñ yàqu. macha allah. waaye buñ ko defut gone yi mën nañoo dem ba ay festival yi am Washington wala Paris wala feneen gënal leen Magal Touba. macha allah. macha allah Mbacke loolu am na solo leeral boobu intéressant na trop ñu jeexale kon ci am na kuréel bu am solo bu ñuy taxawal moom la ñuy wax ashaabul jannati foofu si mun taxaw moo leen ko tuddee démb waaye yaakaar naa mooy pôle des experts mourides waaw kuréel googu lan moo ko tax a jóg ak lan la ñu war a xaar ci ñoom. kuréel gi li nga xam ne mooy li ko tax a jóg rek mooy joxe addiyee xam-xam ci lépp loo xam ne soxal na màggat ak lépp loo xam ne soxal na dëkk bi gis nañ ne jafe-jafe yi bari na. gis nañu aussi li ñu war a ñoŋal li ñu war a sàmm bari na. kuréel gi nag comme ay borom xam-xam rek ñoo ci nekk ay xam-xam yoo xam ne yu wuute la ñooñu buñ leen dajalee lu ne danañ ko def ay jàngat bu ñu defee jàngat yooyu ne ñoo jëbal ko si bi ne ko Mbàkke de lii mooy ci suñu xalaat lii mooy ci suñu xalaat su boobaa kilifa yi ñoom nag ñooy seet loolee naka lañ koy jariñoo kon dafay loo xam ne lu am solo la. parce que nit ki buy jël décision. day soxla ay éléments yoo xam ne peut-être ci lay basé wu décision nga xam ne décision dafay ñaar comme lépp luy àdduna rek lu nëbbu ak lu fay li nga xam ne zahir la ak li nga xam ne baatin la lay wàllu baatin moom loolu mbirum sëñ bi rek la waaye lii wàllu zahir léegi ab tëli fan la war a jaar tëli ba fa war a jaar naka la war a mel épaisseur bi ni mu war a toll liggéey ba lan la war a àndal yan kër ñoo war a jóg yan kër ñoo wartu jóg lan moo tax kër yi war a jóg loolu xam-xam la. kon kuréel gi dépassé na li ñu ko njort ci affaire diine yooyu mel na kon affaire société kon lay gën a maanaam doxinu dëkk yu dëgg-dëgg.
da ngaa gis lu diine bàyyi diine bawut dara. ah non comme maanaam. ñenn ñi dañuy jàpp ne comme mbindum sëñ bi la ñuy topp ak yooyu mais day mel ne. diine loolu bawut ci la dara bokk mais am na leneen. diine bawut dara. diine bawut dara bu dee loolu daa am loo xam ne sëñ Bass moo ñu ko jox comme mission. moo nañu lépp loo xamante ni bi xalifa sëñ Tuubaa mos na ko wax la ko dal sëñ Mourou Moustapha ba Cheikh Mourou Mountakha luñ discours bu ñu mos a def. na ngeen ma ko dajaleel. waaw loolu dañu ko sas. te loolu am nañ historien yu ko man am nañ archiviste yu ko man am nañ aussi ay documentaliste am nañ aussi ay informaticiens yoo xam ne bu ñuy liggéey ba noppi ñoom danañ ko mën a ñoŋal mu ñoŋ définitivement nga xam loolu duñ ko dellusiwaat kon loolu aw sas la mum ñu sas benn pàcc la ci liggéey bi benn pàcc rek la ci liggéey bi donc waaye kuréel gi ñekk moom lépp a ngi ci kon boobu ñu dara waaye nag dañuy liggéey ci par benn ndax dañoo bëgg li ñuy liggéey di am njariñ du ñu toog rek di xalaat ak waxtaan di bàyyi lu ñu song ba daane ko dem tënk ko jëble ko song leneen ba méthode moom lañu bëgg a jël te gis naa ne am na ñi am nañ ci yaakaar Sëñ Muntaxa dafa dégg ndax dane maa ngi seen biir daal lii di dimbali ñi ci suuf dimbali ñi ci kaw masha Allah loolu sëñ bi moo ko wax ci awlam ñun dimbali gis am na ci yaakaar lool ku dégg ni mu waxee moo ñu ko waxal boppam donc loolu aussi ñun ñëpp moo yokk suñu yaakaar ba pare aussi tànn nañu tur wi ashabul jannati kon loolu foog naa ne la ko des rek di ñi aussi fu ñu doon li téléphoné bëgg ci bokk kenn xamul nu mu toll kenn koy naan sëñ bi ci laa bokk ci fa mu ko waxee rek ni dama ne lii sëñ bi wax man xam maa ngi ci biir te boo demee nag moom bind bokk gi moom dafa am lu muy laaj dafay laaj nga am benn expertise ci benn fànn wala baax na ci ndax kuréelu xam-xam la kon mais fànn goo am expertise rek ajo woon nañ ko yitte woon nañ ko liggéey dañ koy soxla waaw ndax nag liggéey bi nekkul lu kon lu bari li leen di xaar ndax ni sëñ bi waxee ni sëñ Bassirou waxee mel na ne yaakaar yu bari wekk nañ ko ci liggéey kuréel googu incha allah danañ ko défilé te dañ ko relevé bu soobee yàlla ndax li ko tax a taxaw ak li tax mu taxaw nëga ni décision la décision boo xam ne ay nit ñu takku ñu am taxawaay ñoo xam ne bu ñu duggee ci mbir itam du ñu dellu ginnaaw ñooñu ñoo nekk ci base bi ba tax ñu def ko kon nag bu ci kilifa yi amee jooju yaakaar bu ñuy màggal bay noppalu danañ songu liggéey bi te bu ñu ko songee balaa màggul déwén danañ toogaat fii ma ne la kat def nañ nangam te loolu lépp njariñu dëkk bi lay doon macha allah bak ba looy tàggatoo di la sant di la gërëm xanaa nag di soññi nit ñi rek dina xamal ne moom ñun lu man di am dañuy màggal muy taw ak ñàkk taw faaw ñu màggal kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar di itam nag ñaax sëfoor yi ñu def ndànk ba indi ñu ci jàmm ndax yëg nga am na bilan déjà 5 morts 75 blessés xam nga loolu bari na waaw te xam nga taw bi dafa yokk risque yi ndax bu tali bi tooyee léeg-léeg nit ki bu freiné mën na fa bañ a fekk dara su ko defee yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel ñu di bàyyi xel aussi pneu oto yi di wàññi li ñuy daw di noppalu donc dafa am sensibilisation boo xamante ni bi ci wàllu chauffeur yi la te sëñ bu sañoon moom ku fi jëm si rek doo am benn gaar-gaar doo am benn gàllankoor kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant aussi nag taskati xabaar yi macha allah ki seenu jàppale ak seen collaboration bu rafet ak comité d'organisation bi macha allah Mbacke ñun ñoo lay sant bu baax di la gërëm ndax wax dëgg yàlla liggéey bi xaw naa dis ci yow lool ndax ñaara presse bu ñëw fii faaw mu bëggee ñëw gis waxtaan ak yow vraiment itam nga am ubbeeku lool di jàppale daanaka soo ba léegi da ngay xëy rek di recevoir ay presse vraiment liggéey bi xaw naa diis waaye ñu ngi la ci masaw baax a baax di ñaan suñu borom yàlla mu nangu la lépp yàlla itam gën laa dëbb kattan ba li nga yaru ci màggal gi nga gën ko man comme ni nga koy doxalee kon mbokk yi fii la woon ci Mouhalim TV ak Khelcom production ñu doon waxtaan ak sëñ Abdou Lahad Mbacké lu ñeel wàccaay màggal gi yaakaar naa siiwul ngeen ko di leen jox di dégg ci beneen jotaay jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar